faral neexu ñoo àndal ma nga dër ba yàqu leel bay camoufler di ko wot di ko diw ma nga manqué lakkal na nit ñi xeetu lakkal goo xamante ni kenn mësul gis lii waaw man maa ngi ci télé bi jàpp sama jàmbur di animé sama animé di def sama émission too ñu ma kenn indiwu ma kenn problème avant non stress war maa woo naan ma Pape boo deewee yàlla looy wax yàlla waaye man ma ne ko comme yaa may jiitu boo demee ci yàlla lijjantil ma problème bi ndax xam naa ni yaa may njëkk a dee soo ñëwee romb waa léegi bu ko defee man bu ma ñëwee dinaa xam ni Aba defar na terrain bi comme ci àddina jiitu naa la ci fi rajo gi fi télé yow nag bàyyi naa la ak àllaaxira jiitu ma fa yàlla waa nag lii nag neexatul mbokku jullit yi mbokku jullit yi maa ngi leen di ñaan yii neexatul yow doo leen teral neexatul may ma 5000 kay atte leen ma Aba waa léegi man Aba barki démb ci télé bi la toog samedi soir nekk ak ay manquant ay nit yoo xamante ni kenn xamul fan la ñu jógee bàyyi mi nga xam ne bàyyi yére ba mu sol Aba doo ko sol fan yële ma bëgg yére bi ba bàyyi solo yére bi laa gedd yére bi ñu def samedi soir tout est permis ci télévision Futurs Médias waaw man woowu ma ko di ko waxi de man ma ne ci télé bii mayee million Aba wan ma onaam Baye Alaaji Baye te dafa dër Alaaji Baye damay laajte léegi yow boo deewee waa léegi Aba comme yaa may njëkk a dee yow boo demee rek le problème léegi yàlla Aba moo tooñ boppam non moom moo ma tooñ mais lu tax mu may woo di ma waaye léegi télé bi kan mooy régler problème da ngeen ko waxtaanee parce que réponse bi moo barke Serigne Touba yow kii préparé bu dara maag moo ma yam il faut ñu enquêter artiste la may artiste on ne prépare rien il faut ñu enquêter bu ñu dundaloo duñ ko reprendre alors Baye léegi damaa xam ni yow animateur nga nee na man lay jambee noonu yow animateur bu mag nga te vraiment yaay suñu njaatige xam nga yii ay tooñ la xale yi ñu ngi tooñ te gis nga mag gis nga bu ngeen bàyyi duñu tooñ ñun mag ñi moo tax yéen xale yi du ngeen xam lu leen di daal Aba ngi ma ngay leel ma nga dë mu ngi noonu rek xam nga tooñ ay mag baaxul man mii mag la maa ngi ci télé bii di animé su ma paree léegi nii bu 11h30 jotee Amina Poté rek doy na ma soxla su Amina Poté rek doy na ma léegi Aba boo ci bëggee dooleeku alors Baye boo deewee xam nga nag comme yaa may njëkk a dee boo demee rek ko yàlla yaa may njëkk a dee non yow Aba mi dama ko bëgg a xàmp su ma ñëwee sama yoon leer waa léegi waa léegi yéen atte leen ma xale bi allo Baye boo deewee booy léegi ñun teel a jël pause ma dem bureau directeur kii ana DT directeur technique. tegal musique. oui. DT est-ce que mën nga ñëw ñu rek leen yow DT ñu pause tuuti El Hadj Malick mosoo gis li El Hadj Malick 2S ba nga nekkoon amul yi fii nag yu nee ngi fii mooy TFM moo tax duñ ñu baal dara parce que ay nit yu libre rek yu soo dajale ñu gën a libre ci at ne leen ñëw leen ngeen liggéeyal ma télé bi léegi li ma naqadi mooy léegi ñu bind ci internet bi ne Abba souhaite la mort de Pape Cheikh Diallo xam nga dañoo garaaw. yaa ngi leen di jot titre bi dama leen di jot titre Abba appelle en direct à la télé pour souhaiter la mort de xam nga yii dañuy tooñ waaye yow Camara ji bi Anta Boy comme tubaarkàlla yaa may jiitu ma lay ñaan rek di la dolli bés boo demee ci yàlla ne ko sama mag ji dina ñëw xam naa ca njëlbeen yàlla moom ne ko njëlbeen rek na ma fi bàyyi ba ci kanam. bu ko defee may accompagner xale bu dem rek beneen xale ñëw maa bëgg accompagner xale yi ba ci kanam vraiment mais retrouver Abba ci Radio Futurs Médias 94.0 je pense qu'actuellement il est en train de vous accompagner et puis di ngeen àndandoo ak moom samedi en quinzaine ci li nga xamante ni moo di non stress tout est permis ci télévision Futurs Médias waaye ma koy dolli rek waat Abba comme yaa may njëkk a dee di la dolli waat rek pour boo demee yàlla baax na coro dafa coro xaan yow tamit man li ma nekk ak xale yi gis nga démb dama ànd ak xale yi ne leen yóbbu leen ma yenn barke Serigne Touba xale yi dañ maa sonal c'est-à-dire yéen su ma leen njëkkee dee sax du ngeen am ku ngeen foowal du ngeen am mag bu ngeen indil ay problème du ngeen am mag bu ngeen lakkal c'est-à-dire il faut que mu dund ba ci kanam sax xale yi maa ngi ànd ak ñoom samay tànk neexul fan yëpp damay suux tànk yi day ruux yu garaawoo ma daal tànk yi baaxatul xale baa ngi dawal oto bi Mamadou Ndiaye nii mu ngi may dugal ci ay kër oto bi di yéeg di wàcc man daal dafa mel ni daal ci nii laa doon demee daal ba yéen nii laa doon demee bu dayee ba mu yàgg ma ne ko ma yuuxu xale yi yàlla na yàlla àtte ak ñoom 10h53 mooy doog a jot allez on va continuer avec vous
Aba yàq na suñu ambiance ci ay mbiram mais bon il est comme ça il est phénoménal. 88 628 yow tam allo Baye. mais lii dañ ko waxtaanee naa ko waxtaanee une semaine. xam nga man benn la dama ko jël di ko araw di ko mooñ di ko fonde lii dinaa ko cere wax ji. allez allo. coro toro xaan coro toro xaan. allo. kookal la. Bachir. waaw. yow deewagoo léegi de. du ma dee Aba moom mooy njëkk a dee yow tamit. Aba dina dem mais doog a dem. deewagoo léegi de. bañ a dee man kay deewagoo ba léegi moom xam na ko. yaay bi ba si kanam ak kanam barki borom Touba. yow baax barki yàlla. waaw kooku kan la. man la Adama Fall. Adama Fall. waaw. waa léegi Adama Fall bu dee taxawoon entre man ak yow da ngay dee dem wala da nga bàyyi ma dem. waaw bàyyi la nga bëggal gars yi rek man ma dem garaawul. astafurlah yàlla na ñëpp gudd fan xam nga nu may def ak yow. nan nga tudd nga ni Adama Fall. waaw. yaa ngi wootee fan. maa ngi wootee Petite Côte maa ngi wootee Ngaparu. ah yaa ngi wootee fu neex Adama Fall. waaw. woo pop Ngaparoog ay bëngalawoo. waaw boo doon neexee. palaasu Ngaparu yi dem nga fa. oui dem naa fa kay. c'est Adama Fall yaa ngi fu neex mais yàlla baax na kenn mënu dem fenn ndax coronavirus xam nga lu may def dama lay teel a libéré yow. waaw. 50 000 dina baax. waaw dina baaxee. léegi 50 000 bi boo bëggee mën naa ci teg denrée alimentaire maanaam dundu 1 mois. waaw waaw Pape Cheikh loolu dina ma neex de. kon am nga kon may nañ la 50 000 tegal nañ la ci denrée. dëgg la. yaa ko moom tegal nañ la ci denrée alimentaire boo xamante ni di nga mën a dund yow ak sa famille. dëgg la waaye. jaajëf Fall kontaan naa de Fall. yow Pape Cheikh dundal rek dundal billaahi. waay Fall amin waay Fall. jërëjëf waay. jaajëf Fall am nga 50 000. am nga itam denrée allez jëlal leen ma ko ci ginnaaw moom Fall ñu mën ko jox 50 000 am na beneen téléspectateur dugg tey moom ku dugg rek di nga am te dañuy maye ba 13h ba 13h mën nañoo maye et juste après 13h di ngeen mën a aussi di ngeen mën a aussi woote ci 88 628 22 parce que même bu ñu nekkul en direct sax bu ngeen xasee ba composé benn ci numéro téléphone yi di ngeen ñu mën a jot dem nag ba dëkk bu ñu naan yenn bégal fa maire bi monsieur Gorgui Ciss nit ku baax ku bëri valeur sunu xarit la ñuy bégal soxnaam Coro Faye mu Gorgui Ciss Adja Kuna Rasoul Kuna Fall moom tamit ñu ngi koy ndokkeel bu baax ci accueil bi nga xam ne ni am nañu ko démb foofee ca yenn beneen téléspectateur mooy dugg pendant ce temps là dafa am benn alerte boo xamee ni dañu ko jot muy ab garab boo xamante ni mooy faj ñi nga xamee ni ñoo amee crise épilepsie garab googu nag dégg naa dafa commencé manqué fii ci Sénégal daan nañ ko utiliser pour traiter yenn ci ay tawat waaye nag depuis quelques moments garab bi dafa xaw a manqué disponible Sénégal pour soulager ñi nga xam ne ni ñoo amee épilepsie n'est-ce pas